asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziara ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak commune Xelcom Xéwal ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax incha allah rabbi fas yéene ànd ak yéen ci benn émission taxaw seetlu boo xam ne nii rek bëgg nañ mboolem fu waay nekk ci biir réew wala bitim réew. Tey antenne libre la boo xam ne nii rek dañuy fexe ba mboolem fu waay nekk ñu mën a ànd ak yow ubbil leen suñu numéro téléphone ci numéro boobu ngeen di gis ci ba écran bi muy sunu jàngat ci dàq gi nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq na ko premier ministère muy Ousmane Sonko. Naka ngeen ko jàngatee yéen ñi nga xam ne nii yéen nekk ci biir réew mi wala bitim réew ngeen mën a ànd ñun incha allah bi ci numéro boobu muy 76 900 13 86. 76 900 13 86 kenn koy nag mën a jot sa danañ mën a jot sa interview incha allah. Danañ yaatal bu baax a baax bànqaas bi ñu ngi nuyu ak ziar mboolem koo xam ne yaa ñuy topp ci jotaay bi. Mu mel ni sëñ Abdou Kéré ma ngi ñuy topp fële ci diwaanu Touba ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziara di ko jaajëfal di ko jox wàccu waayam. Bokk incha allah bi kon damay ubbi antenne bi rek bu ko defee ku ñëw mën a yëkkati li nga xam ne mooy sa sa contribution kenn ko mën a andi sa contribution incha allah bi ñu ànd ak yow ci 77 76 900 13 86 76 900 13 86 incha allah ku ñëw ñu ànd ak yow foofu bu soobee borom bi subhanahu wa taala 76 900 13 86. Lan moo war a nekk première réaction bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko lan moo war a nekk première réaction bi nga xam ne nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee na ko fi nga xam ne mooy premier ministre nekkatu ko. Mbokk nga xam ne réaction yi bëri na kenn ku ci ne ak ngeen ko gisee xam ngeen ne ki nga xam ne nii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moog Ousmane Sonko àndoon nañ ànd bu neex boo xam ne nii bañi campagne kenn ku ci ne xamoon na seen diggante ba nañ duggee prison ba nañ àndee génn. Am benn question boo xam ne sax Moustapha Diop laajoon na ko ki nga xam ne nii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye keroog bañ jànloo mu ni ko yow gis nañ ne Ousmane Sonko bëggoon nga ko def président dama jàpp peut-être ñaata weer lu mat fukki at moom mu def la fukki fan li nga xam ne mooy président jotoo ko def waaye moom def na la ko bëggoon nga ko def yow jotoo ko def moom def na la ko. Mu mel ni question booba question la boo xam ne nii bu mat a bàyyi xel la te yàlla dogal ki nga xam ne ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci bopp réew mi yàlla dogal mu jël Ousmane Sonko def ko premier ministère léegi nag dàq na ko dàq gi nga xam ne dàq na ko Ousmane Sonko nekkatut premier ministère mais kenn ku ci ne xam na ne Ousmane Sonko moo jiite Pastef te Pastef gi nga xam ne moo ko jiite kenn ku ci ne xam na ne Pastef moo yor li nga xam ne mooy moo yor assemblée bi kon ban taxawaay itam la war a taxawaat foofu mbokk yi bëgg naa ngeen ànd ñun incha allah bi ci numéro boobu 76 900 13 86 76 900 13 86 waaye ñoo ngi jégalu baax a baax ci titre bi nga xam ne yéen a ngi koy gis xam naa suñu technicien yi danañ ko defaraat ndax day mel ni li nga xam ne ni moo nekk ci bas écran bi wuuti na ak li nga xam ne itam moo nekk ci titre bi kon loolu sama technicien yi damay wax ngeen xool ko incha allah bi ndax émission jotaayu xamle la am tey moom nekkuñ ci jotaayu xamle jotaayu jàngat la dañ ko mën a tuddee mooy jotaay boo xam ne nii bëgg nañ mboolem fa waaye nekk ci biirum réew wala bitim réew nga ànd ak ñun incha allah bi ci contribution yi waaye mbokk yi danañ ànd ak itam lenn ci ñoo xam ne nii xam naa guddi na waaye konoon danañ siti ay nit ànd ak ñoom ci seen contribution incha allah rabbi waaye dañ leen tegal leen na ci ay contribution yoo xam ne ni juddoo na ci gannaaw bi yëf yi amee naka la ko lenn ci askan wi dundee incha allah rabbi kon jërëjëf mën ngeen aimé mën ngeen a partagé mën ngeen a yaatal baax a baax xam ngeen ne réew mi nga xam ne nii mooy réewum Sénégal jamono bi lenn ci réaction yi da ngay dégg ñu naan kan lañ war a wóolooti ndax lan entre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Diomaye Faye gis ngeen seen diggante na meloon ba kenn ku ci ne jàpp na réew mi fi la war a jagee tey yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci coobareem ci dogalam gis ngeen ne dogal na ne réew mi léegi ñoom ñaar ñi nga xam ne nii
ci lañ doon séentoo réew mi ci la war a doxee fa day mel ni amoon na ay bang-bang bang-bang yooyu mu nga xam ne nii amoon na ko itam Ousmane Sonko jàpp na ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy tardé réew mi waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam jàpp na ne ki nga xam ne ni mooy Ousmane Sonko moom mooy tardé réew mi ba tax tey mu sanctionné ko maanaam mu wàcce ko nekkatul li nga xam ne mooy premier ministre am kan moo war a nekk premier ministre kan lañ ko fal wala kan lañ ko war a fal ak itam ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën naa am keneen koo xam ne nii moo gën Ousmane Sonko ci moom tey loolu itam luñ mën a waxtaan la ci jotaay bi nga xam ne mooy cabine Xelcom Xewal incha allah rabbi seen kàddu ñu ngi koy taaxeerlu incha allah rabbi bu ko defee kenn ku ne am na ay xalaat yoo xam ne nii war na koo mën a jibal andi ko ne man kat jàpp naa ne Ousmane Sonko lan la war a defi léegi moom ndax day dellu assemblée comme nañ ko waxee woon ci jotaay yi passé ne ko ñenn jàngatee woon moom Ousmane Sonko dafa war a jëlaat li nga xam ne nii mooy bam am assemblée wala Ousmane Sonko itam lan mooy première réaction bi nga xam ne nii war na ko amal incha allah rabbi loolu yaakaar na mbokk yi danañ ko bàyyi xel ci jotaay bi. ñu fàttali numéro bi mooy boobu ngeen gis mu daw ci ba écran bi su ko defee itam di ngeen ci mën a jaar incha allah rabbi indi seen contribution ci li nga xam ne nii moom la ñuy waxtaanee incha allah rabbi mën ko yaatal lool nag ci 76 900 13 86 66 incha allah rabbi 900 13 86 seen contribution ci li nga xam ne nii mooy première réaction bi Ousmane Sonko war a ànd ak ñun incha allah rabbi mbokk yi kon ñu yaatal téléphone bi xam naa sama technicien yi ñu ngi ci liggéey bi fexe itam askan wi mën a àddoo incha allah rabbi indi seen contribution ci li nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey muy première réaction Ousmane Sonko incha allahu rabbi waaw première réaction Ousmane Sonko tey mën nañoo wax ne ñu ngi ci lan samedi le 23 mai ndax minuit jot na kon samedi samedi le 23 samedi le 23 oui c'est normal samedi le 23 samedi le 23 c'est normal oui samedi le 23 mai 2026 coy fii nga xam ne mi ngi tombanteeg tabaski bi samedi le 23 mai samedi le 23 mai samedi le 23 mai mbokk yi ngeen baal ma tuuti dafa am lu may lijjanti ci suuf nii cey bu ko defee danañ yaatal téléphone bi incha allah bi ci comme niñ ko waxee waaye am na ay réaction yoo xam ne ñi ñu ngi koy xaarandi ay waaw am na ay contribution yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi xam naa ñooñu itam ñu ngi xool bu fekkee yàlla dogal na mu jàppale rek incha allah rabbi ñu ànd ak ñun première élection Sonko samedi le 23 mai 2026 mbokk yi incha allah rabbi ko ñu ngi leen di xaarande ci li nga xam ne rek mooy seen contribution war nañ ko mën a yaatal bu baax a baax ndegam soob na borom bi subhanahu wa taala fexe ba kenn ko ci ne gis-gisam mu andi ko ndax nag réew mi la moo xam ne nii duñ ko pàccoo waaye dañ koy bokk rek bu ko defee kenn ku ci ne xool nag nga war a mën a taxawee ci réew mi ba réew mi jag waaye nekk nañ itam ci jamono boo xam ne nii ñu ngi waajal li nga xam ne mooy tabaski bi ñi ngi wax naan paiement yi ñenn ñi jotaguñ seen salaire ñii itam ñu ngay jot waaye dafa mel ni jotan gi nañ ko bëggee ak na war a amee am na wuute loolu lépp lu ci mënti door rek incha allah rabbi lu ñu waxtaanee la ci cabine Xelcom Xewal ngeen mën a andi seen contribution tey yaakaar naa bëgg naa ñu yaatal bu baax a baax li nga xam ne mooy waxtaan wi bu soobee borom bi subhanahu wa taala waaye ñu may tuuti rek ñu orienté wu am luñu liggéeyaat ci suuf ànd ci ak suñu techniciens yi lan moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lan la gis lan la yaakaar ba tax mu ne moom day dàq Ousmane Sonko ndax jàpp ngeen ne
loolu ndam la ci moom waaw wala déet dana ci am ndam wala du ci am ndam waaw 76 913 86 waaw muy 900 13 86 incha allah rabbi foofu la mbokk yi mën a ànd ak ñun 76 900 13 86 76 900 13 86 76 900 13 86 incha allah rabbi foofu ngeen mën a jaar ngir ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy jotaay bi 76 900 13 86 mu mel ni mbokk yi xam naa guddi na waaye bëggoon nañu am lenn ci ay kilifa yoo xam ne ni dañ leen jot ñoom itam ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal waaye itam dëppoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcce na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nekkatul li nga xam ne mooy première cey waaw kan lañu war a tabb kan lañu war a tabb ak kan ngeen jàpp ne sax moom lañu war a tabb kan ngeen di xaar ni wala kan lañu xaar ni ki nga xam ne ni moo war a nekk PM incha allah rabbi kan la war a doon kan ngeen jàpp ne moom la war a doon kan lañu séntu ne moom lañ war a tabb moo wóotu Ousmane Sonko ndax itam lu ni mel waa assemblée bi ci boppam sax ñoom danañ ko nangu waaw wala déet loolu tam xam nga benn question la mbokk yi samedi le 23 mai 2026 bu ko defee mbokk yi xam naa da ngeen may jéggal tuuti dafa am ci ay réglages yu nekk ci suuf noonu rek waaye incha allah bu noppee danañ ko yaatal bu baax a baax ba nga xam ne mbokk yi danañ mën ànd ak ñun ci yaatal gi incha allah rabbi ba kenn ko ne mën a andi sa contribution moo mel ni waxtu ma ngay guddi ma ngay dem waaye incha allah rabbi rek ñu may ñu tuuti ñu orienté wu am ay jékki-jékkal yoo xam ne nii danañ ko defaat sunu liggéey maanaam itam ànd ak ñenn ñi xam naa guddi na waaye incha allah rabbi loo ci mënta am seen contribution bu soobee borom bi subhanahu wa taala dana jib dana yaatu ndax bëgg nañ gis-gis itam wuuti na ak wuuti nag du fi jóg ak wuuti moom mu ala kulli haal mënut ñàkk cim réew noonu rek lay doxee waaye ñenn ñi nga xam ne seen xam-xam itam màcc na jëm ci li nga xam ne nii mooy politique naka la ñuy def itam ñoom itam ba mën a jot seen kàddu ñu jibal ko incha allah rabbi bu ko defee ñoom itam ñu xool lan mooy seen taxawaay kon incha allah rabbi ñu yaatal jotaay bi ci 76 900 13 86 76 900 13 86 mooy yoon wi nga xam ne nii rek danañ koy yaatal bu baax a baax waaye ñu ngi ci ay liggéeyaat ci suuf yoo xam ne rek incha allah rabbi ñu baal ñu tuuti ñu orienté wu bu ko defee ñu mën a yaatal suñu liggéey kem nañ ko bëggee bu soobee borom bi subhanahu wa taala liggéey bi ngeen mën a yaatu waaye waxtu ba ma ngay dem ndax xam ngeen ne serveur jot na ba tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett fii ci studio xel ko mate kon bu ko defee tuuti rek ñu mën a yaatal incha allah rabbi suñu contribution ñoo ngi leen di jégalu waaye mbokk yi danañ ànd ak lenn ci ay kilifa yoo xam ne incha allah rabbi bëgg nañu ànd ñun ci jotaay bi kem nañ ko bëggee ñoo ngi leen di jégalu guddi na waaye nag actualité moo demee noonu yaakaar naa waaw yaakaar naa lépp rek incha allah rabbi dana gën a yaatu bu baax a baax ba mbokk yi mën a ànd ñun incha allah rabbi ci cabine Xelcom xéewal ci biir réew mi wala biti réew andi seen contribution ñu mën a yaata li nga xam tam mooy waxtaan wi waaye ku ci mel ne Serigne Modou Niang moom mooy PDC Leral TV xam naa yëg na information bi ndax information bu ni mel itam moom journaliste day gëstu day topp jotaay yu ni mel danañ ko ànd ak moom ci jotaay bi sëñ Modou Niang ñu ngi lay nuyu di la siyaare xam naa bett nañ la waaye yaa ngi ànd ñu en direct ci cabine Xelcom xéewal sëñ Modou ñu ngi lay nuyu te di la siyaare xam naa bett nañ la lool. dëgg la. léegi di topp information bi rek bu bàyyi ci guddi. maa ngi def tamit ci génn nag. mooy loolu. maa ngi dégg dama doon def yëpp nag moo tax. est-ce que noppi nga wala noppi goo. waaw noppi na macha allah. waaw kon noppi nga alhamdulilah bu fekkee kii ñu bàyyi la nga jekkas di ko rek. bu réew mi soxlaa rek garaaw. yaa ngi en direct ci cabine Xelcom xéewal yaakaar naa information yi jot nga ci comme ni ñu ko waxee léegi. ki nga xam ne ni mooy Ousmane Sonko premier ministre ba woon
nekkutul lam doonoon ki ko defoon teggi na ko muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye avant tout yow lan moo ci si jàngat. jërëjëf Seydina ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yu cabinet Khelcom Matin Khelcom Xewal plutôt di nuyu mbokk yi yëpp ci comme ñu bàyyi Khelcom Xewal ñu leen ziare sax di wax ne comme ni ko waxee rek xew-xew bis bi bett na bettiwul ndax ku dégg discours yi fi am jamono yi jaar yëpp depuis ñu fal président PM Ousmane Sonko ñu fal ko en tant que premier Sénégal depuis boobu ba léegi 2 ans bientôt mat mais saa bu génn rek discours bi muy def da nga naan discours bi Diomaye li na xaar ci jëlee ko fi manqué rek am seen relation xëy na ñu ñaar seen diggante ba waxaj na fi mais en tant que li mu baaxoo ci gis mooy président boo xam ne képp ko premier ministre moo gën a mën naa moo ko gën a popularité moo ko gën a tamit am lu bëri daal xëy na internet moo tax faaw ba ngaa wax mooy nga calcul bu baax a baax mais bu ñu xoolee li gën a wér rek mooy premier ministre bu mel ni jamono jii nii nga xam ne premier ministre moo gën a siiw moo gën a am popularité moom la nit ñi gën a xam ci président bi parce que bi ñu amee indépendance ba léegi man en tant que sénégalais maa ngi koy doog a dund malgré Mamadou Dia Senghor amoon na fi Ablaye Wade Moustapha Niasse amoon na fi am fi Ablaye Wade Idrissa am Ablaye Wade Macky Sall Mimi Touré Macky Sall am Abdou Mbaye Macky Sall Mouhamed Boun Abdallah Dionne yu bëri am na ci mais premier ministre bu mel nii comme Ousmane Sonko bi am ni jafe na woon trop tawaja ñu ñaar ñu ne ab diwo la Diomaye Sonko mooy Diomaye mooy Sonko li ñu wax nag man en tant que personne en tant que Sénégalais am suma xalaat ci réew mi li ma yàgg gëm mooy Sénégal ak régime bi fi nekk ak ni ñuy politiquer benn ak nguur ñaar ni ñu ko bokk ndax boo xoolee sunu institution yi ni ñu doxalee ak sunu nguur yi ni koy pouvoir sunu président yi par rapport ak boo demee ci yeneen réew yi nga dem Amérique nga xam ne mën naa Sénat ba moo ëpp doole président ba nga dem yenn réew yu bëri yoo xam daanaka nga dem fee boo demee Angleterre nga xam ne premier ministre ba malgré foofu royaume la mais premier ministre presque mooy gouvernement mooy doxal lépp booy xool nga dem ci réew yu bëri yoo xam ne presque premier ministre mooy ëpp doole ka président la malgré réew yooyu kii lay doon wàllu doonante la mais nag bu ñëwee fii ci Afrique rawatina Sénégal bi nga xam ne nguuru dañoo yor nguur boo xam ne mën naa président mooy buur mooy bu lu mu bëgg mooy am lu mu bëggul du am moo tax pour benn nit nekk ci wala benn bio nekk Diomaye Sonko nekk ci pour mu réussir dina jafe trop ci situation bi am ci réew yi rawatina Afrique ñu ñu ci doxee jamono bii nii moo tax daal lii mën naa ne bett na mais bettuwul ndax démb rek Ousmane Sonko def na benn rencontre waxtaan moom débat boo amoon diggante moom ak Yassine Fall bañ attaqué waat comme ni ñu ko baaxoo déggoo rek ni ñu ko baaxoo gisee Ousmane Sonko ngeen attaqué waat justice bi dem ba naan est-ce que jaroon na sax ñuy def ñu toppandi ñi nga xam ñoo fi nekkoon te luubal xaalis Sénégal est-ce que jar na ñu leen di topp ndax luñ def rek gars yi jaaree suuf defaat leneen mu mel ne loolu boo ko déggee mu ngi lay wan ne moom li mu bëggoon ak yaam comme jamono ji yàlla comme yàlla yàlla mi ngi mën a wax terme bi gars yi gën a xam ba tey boo xoolaatee tey jii nii ci assemblée ba Ousmane Sonko xamoon tey ji la mujjee dem le 22 mai tey ci assemblée ba demoon na pour def question actualité comme ni baaxoo def ak ni mu ko liggéey woon Sénégal yi ne fekk 3 mois premier ministre dina ñëw assemblée def question actualité defoon na ko ak weer yi jàll def na ko defaat bii mooy maanaam def na ko yoneen daal ba tey ji mu waroon ko defaat na ko ndax annoncé war nañ ko ba dem jëm Ousmane Sonko dina ñëw assemblée le 22 ci assemblée pour tontu question yi tey nag mu def discours loo xam ne dafa bëri loo xam ne leer bëggoon na ko leeral xëy na amul occasion pour leeral ko mu leeral ko ci wax seen diggante ak situation bi am jamono ji ci réew mi wax li gën a marqué ñëpp nag mooy wax ci fond politique yi maanaam caisse noire bi nga xam ne jamono ji am na te ñu bëri ñenn ci waa Pastef bi ak ki ñu gën a ràññee jamono ji muy député Abdoulaye Ndiaye waxoon ko ne président Diomaye Faye li mu gën a bañ mooy ku wax fond politique mais Ousmane Sonko tey mu wax ci ba yaata ci lu bëri rek wax nag Diomaye mais ba ne ko yow dawaa juum
ci fond politique bi ni ñu ko war a doxal nañ def comme la ñu waxoon Sénégalais yi kon loolu lépp boo ko boolee boo ko bëggee analyser war na lii war laa bett xabaar li am ci ay source mooy tey dañu am di xewaat bi xabaar bi génne dañ gëstuwaate ak dañ gëstuwaat ci suñuy yenn suñu ñu gën a jege mooy Ousmane Sonko tey bu ngeen Adama xamal na ne mandat nomination bi ko Diomaye Faye nommé ni en tant que premier ministre daf koy ñàkk loolu tey loolu ñun après suñu gëstu am nañ information ne Ousmane Sonko xamoon na ne dañ koy xooli tey en tant que premier ministre ndax boo xoolee tey ni mu ko waxee kon loolu mën nañ ko gëm ndax boo xoolee tey Assemblée na mu ko waxee ak ay député tamit nañu waxee ak moom ne ko ñun yow la ñu bëgg yow la ñu àndal képp ku par premier ministre pour yow bu ñëwee danañ ko dóor motion de censure maanaam danañ ko daane comme lay xaw France nga xam ne mën naa ne teg 3 mois wala teg 1 mois ñu fal premier ministre bu bees te loolu nag li koy waral moom Ousmane Sonko moo am majorité ci Assemblée bi ndax bu ñu xoolee député yi fa nekk yëpp 150 na député yi fa nekk yëpp mën naa ne Ousmane Sonko lañ gën favorable ka Diomaye Faye président Diomaye Faye plutôt moo tax kon daal ñi ngi xaar Sénégal boo xam daal dina kanam tuut te suba wala ginnaaw ndax liñ gën a gis suñu réew jamono ji moom la ñuy gis jamono ji muy premier ministre bi moo am majorité Assemblée ndax Ousmane Sonko waxoon na ko fi wax ne jamono ji maag président Diomaye man maa yor député yi président Diomaye moom moo yor nguur gi mais dañuy def lu ñàkk déggoo mais dañuy def cohabitation douce maanaam xajjale maanaam mën nañu ñàkk ànd mais bu intérêt jógee dinañ ci maslaa wala li nga xam ne institution bi am benn problème loolu nag ñuy woy di rafet njort ndax Ousmane Sonko la waxoon dinañ continuer muy am maanaam assemblée bi nekk assemblée boo xam ne Sénégal képp moo leen tax a jub nga xam ne lépp la ko président bi indi ci loo xam ne liñ doxal réew mi la duñ ko bloqué dinañ ko bàyyi mu jàll en tant que ay sénégalais yoo xam ne yow bëgg jël réew loolu nag ñuy xool ba xam suñu kanam dina am wala ñoom dañuy fekkee ne xeex politiquement ngir Ousmane Sonko moo la seen leader président Diomaye Faye li moo sena ko ñu xool ba xam nag lan mooy nekk suñu kanam la ëllëg incha allah loolu nag kanam la ñu xool ba Ousmane Sonko mu ne tey riposte taxaw ak en tant que opposant wala day taxaw continuer di jàppal dina en tant que sénégalais en tant que consulat dina moom la ndax comme ni ñu ko waxee Diomaye Sonko mën naa ne politique moo leen boole mais jàpp na politique wóor ci lay taxale en tant que moom la ñuy wax ne ay xarit lañ ay doom la lañ dem bay seet loo xam ne mën na hors politique la mooy tuddante ay doom ndax président Diomaye donc biñu liggéey am doom biñu am jamono ci ni doomu Absa bi ci la ko tuddee waajur Ousmane Sonko mooy digal la ko tuddee en plus président Diomaye tamit tuddee waat na doom Diomaye président Diomaye tuddee waat na Ousmane Sonko doom ndax loolu daanaka mën naa ne relation yooyu moo ëpp doole politique kon jàpp naa ne seen relation loolu ñoom ñaar xëy na mën naa tax ba lépp loo xam ñu ngi koy xaar ñu ngi koy xalaat ci réew mi ñu bloqué ñu bañ fa àgg incha allah mais beneen bi def nañ mooy jamono ji xam nañ ne situation bi jamono ji ak mooy période Tabaski ndax premier ministre boo ko limogé mën naa ne ministre yi mu àndaloon yëpp ñoo ngi koy limogé te ministre yooyu daf ci am koo xam ne su particulier la muy ministre de la kii ak non yor wàllu sàmm bi kii nangam ka wala waxu ko non c'est kii moo koy Mabouba Diagne élevage waaw ak agriculture mooy xam nga ñaar lañ boole élevage ak agriculture maanaam mbay mi ak napp bi mbay mi ak élevage maanaam xar jur gi napp jur gi lépp daal boo ko def ci wàllu élevage ci wàllu napp bi mais ku ne xam ne semaine moo def ci Tabaski yi te ministre bi ñoo def opération Tabaski loolu tamit leneen la ñun Touba particulièrement Cheikh Yandé bëgg de mondial la fi jógee def tournée ONAS ñu ngi ak ministre hydraulique Cheikh Yandé mooy ñu ngoon ci biir dëkk bi di def ay tournée di xool santé yi am maa yore état continué la mais nag ñu ngi ñaan daal Sénégal képp daal dene ci ndax ku ne xam naa lépp en tant que Sénégal réew mi jamono ji ay nekk bi metti na xam naa compliqué mais nag
avant tout ñuy ñaan jàmm ci réew mi rek tey wax xëy na lii moo gën ci Sénégal xëy na tamit mën nañ ko gisee beneen côté politique moo xam bii la wala leneen waaye en tout cas rek avant tout ñu jiital Sénégal Ousmane Sonko moo xam Diomaye moo xam Ousmane Sonko lu ci mën a xew rek nañ jiital Sénégal li jiite intérêt Sénégal ka c'est intérêt politique ba tey tamit am nañ beneen côté bu ñu mën a analyser ndax bu Ousmane Sonko bi xoolee depuis le 21 maanaam depuis démb ba léegi dialogue bi commencé na depuis démb plutôt depuis démb la dialogue bi commencé foofu suñ commencé muy recevoir premier ministre Macky Sall mais ko xam nga ne tey jii ñu continué ko recevoir ministre finance bi jaar kon mën naa ne 48 heures matagut ñu tas ñu limogé sëñ Modou waaw bala ñoo ñëwaat si dialogue bi sax ñu desendiwaat ba léegi ci ñaari kuy yoo xam ne ni dañoo xam ne ñaari kuy yu mbokk mbalk ndax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko kenn ku ci ne xam ne ne doole ji mu am macha allah Sénégal yi bàyyi na ko xel ba tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko Sénégal yi xamee itam gannaaw yàlla Ousmane Sonko la tey Ousmane Sonko jël ko jiital ko ñu gis ne campagne bi la Sonko doon doxee mooy Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko Sénégal yi tey kan lañ war a amati ci moom yaakaar Sonko moo trahir wala Diomaye moo trahir maanaam yow si jàngat lan nga jàpp ne dëgg-dëgg moo waral mbir mi ba tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc Ousmane Sonko. waaw comme li ma la wax léegi rek jàpp naa ne politiquement ndax buñ xoolee diggante Diomaye président Diomaye Faye président Ousmane Sonko en tant que mu ne président gi nag en tant que président parti socialiste moo xam ne man daa wax président Ousmane Sonko ñu ne Ousmane Sonko du président Diomaye mooy président Sénégal élection yi mais mu ne président Ousmane Sonko vraiment en tant que président parti socialiste ma jamono yi AG premier ministre lay wax mais dañ lay wax ne est-ce que xam nga ne jamono yi Senghor ak Mamadou Dia relation yi ñu amoon am na ñu bëri ñu ne malgré suñu at bëri mais am na ñu bëri ñu ne relation yi Senghor amoon ak Mamadou Dia moo gën a neex relation yi Sonko ak Diomaye am jamono bi te gis nga politique bi mu defee biñ bokkee nguur gi dem na ba yàquwante ba li gën a fiir sax mooy Senghor teg Mamadou Dia loolu nag ñu ngi ñaan yàlla Sénégal bañ ko dundaat ndax boobu situation bu métti la métti woon mais ma lay wax ne politique moom daanaka lu ne mën nga ko gis ndax am politique yi ñoom daanaka ñu si bëri boo xasee ba mën a seen intérêt rek boobaa ñoom xoolatuñ yow lii nga wala laal lenn ci Sénégal yi waxoon na ne ko noonu donc daa mën a intérêt mais dañoo analyser noonu ok lenn ci Sénégalais yi ñi ngi wax ne ñi ngi def seen jàngat ne réew mi maanaam politique du ko doxal kilifa moo koy doxal ba tax ñuy wax sax ne bu dee lu mel ne Senghor ak ki nga xam ne ni mooy sëñ Fallou ki nga xam ne mooy Abdou Diouf ak sëñ Blaat dem ba jox Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne mooy sëñ Saliou waaye Macky Sall ak ni meloon ak këri xalifi diine yi maanaam bu ñëwee Touba da naan Touba la far bu demee Touba wala ñun Touba la far bu demee Ndiassane ñu ne Ndiassane la far nga xam ne daana am ñu muy jox bopp maanaam ñu koy bàyyi xel mu mel ne ñenn ñu ngi naan bu dee ñii nga xam ne nii ñoo fi nekk muy Sonko Diomaye wala ñoo fi newoon sax day mel ni amuñ loolu yow loolu naka nga ko jàngatee. non ñoom dañ ne ne amuñu ko ndax booy xoolee président Diomaye saa bu ñëwee Touba gi gis nga kilifa diine liñ koy recevoir Ousmane Sonko kan noonu président Diomaye gis nga daanaka tournée bi mu def ñu toogee kilifa diine yu bëri ñëpp dañ ko ñaanal dañ ko tànn te ba pare mu wane benn comportement boo xam ne comportement bu ñëpp sëlee la ci yaram ak tegginam ak Diomaye dëgg yàlla bu ko li mu wane bu ko ñëpp kilifa yëpp ak yenn ci taalibe yu bëri Sénégal yëpp benn décidé lay am ci moom mooy Diomaye dafa yaru ndax gis nga bu ñëwee exemple bu ñëwee Touba di seen li mu def parce que li mu def rek moo gën a njëkk marque ñëpp muy gàlla nit si ma ko def buntu Diomaye ja def tànk neen ci biir Diomaye dana xam na ne murit pour nga laal këram pour nga laal xolam dafa yomb rawatina boo defee yenn test yi mën naa ne test ba dafa marqué woon jullit yu bëri du ma ne murit dama jullit yu bëri mu dàppale waat toog bi ñu demee Yoff ci xalifa Laayeen bi fekki ko ànd ak moom téer ba pare sol bi yooyu yëpp mu doon test yoo xam ne ba ci bi ñu demee Kaolack noonu kon mën nga ne liñ naan dañ ko ñett ni mais nag situation bi ñëwee ci nguur gi ndax bul fàtte ne Diomaye ak Ousmane Sonko ñoom seul ñoo tax ne campagne bi ba campagne bi jeex te dem ci benn kilifa diine na ko ñaanal parce que ñu bàyyi ko xel
ba pare ñoom liñ doon li seen politique yëpp mooy système bi fi nekk dafa am yenn ba loolu sax doon leen diaboliser ne ne Ousmane Sonko bëggul kilifa diine yi nangam yooyu am na ay termes yi ci jaaroon la moo tax ma daan daanaka am na yoo xam ne waxu Sénégal rek mais pas loo xam ne mën nañ koo jàpp ñu bàyyi la nga continuer sànq yaa ngi doon dugg lu jëm ci wàllum dialogue bi nga xam ne nii doon nañ ko amal waaw allo oui waaw ma ne ñu bàyyi nga continuer sànq yaa ngi doon commencé laal lu jëm ci dialogue bi nga xam ne nii doon nañ ko amal ak ñu tombek dem ak Ousmane Sonko ci assemblée waaw dialogue bi comme li ma ci wax rek dialogue bi mooy jamono ji gis ne def ci démb la dialogue bi commencé ñu def ci 48 heures ñu limogé Ousmane Sonko loolu tamit leneen lañ mën a xalaat la xamuñ ndax dafa am lu mu déggoo ak ñi mu recevoir xamuñ ndax dañ ko retiré ne ko boo fi jëlee Ousmane Sonko te réew mi dina dox ba pare liñ yàgg dégg mooy France liñ yàgg wax Ousmane liñ yàgg wax président Diomaye Faye mooy fii moom bala ci réew mi te fi mu gis nañ depuis élection jàll ba tey Ousmane Diomaye ci te mi financé wuñ Sénégal depuis 2 ans yi nii amul benn financement bu jugee ñoo Sénégal loolu da limite ñu gis suufi moo tax daanaka yu bëri yoo xam ne mën nañ ko kii mais li ci gën a kii daal mooy dialogue bi daal dialogue bi nga xam ne moom def na depuis 24 heures ñu limogé président ñu limogé premier ministre bi loolu xam nga leneen la moom mën nañu jot ne dañ ko retiré ne ko boo daaxee kii mën naa mooy gën ci réew mi wala ñu ne ko boo fi jëlee kii ñenn ci réew mi mën nañoo ñëw ànd ak yow def gouvernement union nationale gouvernement boo xam nañ ko yaatal ñëpp ñu bokk pour réew mi gën a avancé politique bi amoon ci réew mi ndax yenn discours yi ne Ousmane Sonko moo koy def yooyu yëpp mën naa waral li moo tax mais nag bala ñu cee gën a kii daal ñu bàyyi festival dinaa suba ñu xool première réaction Ousmane Sonko li mu wax leer na mooy alhamdulilah sant naa yàlla baax dinaa mën a nelaw bu baax te ci kër gi maanaam këram loolu mooy première réaction ay na lu préparé la wala ñu ko dégg wala daal ñu mën daal jërëjëf sëñ Modou yan kàddu rek mooy sa kàddu yu mujj ci jotaay waaw xanaa di wax Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñëpp rek nañ jiital intérêt Sénégal te man li may gën a wax rek mooy assemblée bii nii suñ ko xeexee nañ jàppale nañ xam ne Sénégal moo jiitu lépp Sénégal donc moo ci dox bu baaxee Sénégal moo ci bu yàqoo ci Sénégal moo ci perte ndax liñ dund 2021 ba 2024 ñaari yaay ci la ci politique Sénégal wax dëgg yàlla jërëjëf PDC ñu ngi lay jaajëfal baax a baax di rafetlu sa contribution ci cabine Xelcom Xéwal rawat na ci jàngat bu am solo yi nga xam ne ni yaa ngi doon ko def muy entre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay sant baax di la gërëm xam naa ne bett na mais teewul li la war lépp macha allah def nga ko ci sa liggéey. jërëjëf jaajëfal ko kooku mooy Serigne Modou Niang PDC leer yi muy indi ay réaction yu am solo ci entre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam naa ñu ngi xaar ni askan wi ci 76 900 13 86 76 900 13 86 incha allah rabi 76 900 13 86 ñu ngi bëgg sax fexe ba ànd ak yéen ci jotaay bi mucc ay waaye demee ni mbokk yi xam naa léeg-léeg xaw a am tuuti jafe-jafe technique moo tax numéro bi moo leen ko gis foofu waaye moom ngeen gis ci kaw incha allah rabbi kon mën ngeen a continuer di jaar ci numéro boobu rek mooy bi ngeen gis ci titre bi 76 900 13 86 76 900 13 86 incha allah rabbi da ngeen mën a ànd ñun bu baax a baax mu mel ne ki nga xam ne itam mooy Cheikh Bara Ndiaye am na ay réaction yu am solo yoo xam ne moom itam def na ko waaye mbokk yi seen kàddu lañ soxla ci 76 900 13 86 incha allah rabbi ngeen andi seen contribution ci li nga xam ne ni moom la ñuy waxtaanee ndax bëgguñu rek tànn ñoo xam ne ñoom la ñuy waxal mu mel ni ñoom rek ñoom moom antenne bi waaye bëgg nañ kenn ko nga andi sa li nga xam ne mooy sa contribution incha allah bi ci jotaay bi bu la ñëw yëkkati ndax waxtu wakat ma ngay xotti jëm si jeex
76 900 13 86 76 900 13 86 76 900 13 86 incha allah ñu. ñu ngi déglu baax mbokk yi xam naa incha allah 76 900 13 86 gannaaw bi nga xam ne ni président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko fi mu ko faroon muy premier ministre léegi nekkatu ko mu mel ni coow li mi ngi commencé mbambu kenn ko ci ne ak na ngay gisee kenn ko ci ne ak na ngay déggee loolu war a tey ñu andi ubbi antenne boo xam ne nii danañ ci ànd ak yéen incha allah rabbi bu baax a baax seen jàngat comme ni nga ko waxee nag bëggoon di tànn ñoo xam ne rek day mel ni ñoom rek ñoo yeewu antenne bi waaye dañuy ubbi antenne bi ci numéro boobu ngeen di gis ci titre bi bu ko defee bu soobee borom bi subhanahu wa taala da ngeen mën a ànd ak ñun bu baax a baax 76 900 13 86 76 900 13 86 xam naa danañ seet itam lenn ci mbokk yoo xam ne nii ñoom itam danañ andi seen contribution ci jotaay bi ngir mën a yaatal bu baax a baax guddi na waaye nag information moom comme nañ koy faral di waxee rek moom waxtu wum buñ ko toggee ba mu ñor rek dañ koy fexee yàq incha allah bi ñu mën cee jote kenn ku ci ne ak heure bi nga jot information bi mais kenn ku ci ne itam ak dégg-dégg bi nga xam ne nii am nga ko gannaaw ba nga dégg li nga xam ne nii mooy information bi ndax Ousmane Sonko wàcc gi nga xam ne nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc na ko ban jeexintal lay am ci nguuru Diomaye gi ak itam Ousmane Sonko moom itam lan moo war a nekk ab taxawaayam gannaaw wàcc gi nga xam ne wàcc nañ ko waaye itam première réaction bi nga xam ne nii itam amal na ko incha allah rabbi loolu lépp dinañ ko yaatal bu baax a baax xam naa bëggoon na may itam sama technicien bu fekkee ne réaction yi nga xam ne nii Ousmane Sonko amal na ko itam jot ngeen ci ñu xam incha allah rabbi ndax itam ñenn ci askan wi ñu ngi koy bàyyi xel lan mooy première réaction boo xam ne nii Ousmane Sonko def na ko loolu moom yaakaar naa lu ñëpp di xaar muy loo xam ne itam mënut ñàkk Sénégal yi am ko incha allah rabbi ba xam itam ban taxawaay la Ousmane Sonko war a am waaye alhamdulilah xam naa ni ko PDC waxee moom nee na sant na yàlla baax a baax dana nelaw ba yeewu léegi nag ndax loolu Ousmane Sonko dafa génn wax ko delluwaat wala am na lu ñuy taxel ñu dem Dakaaru fekk fa suñu naataango yi ku ci mel ni Cheikh bu fekkee mi ngi ci ligne bi waaw. jaru may wàcc. dugal ngir wàcce. sànq dañuy ñëw en retard. dugal wàcc. c'est premier ressenti ci par rapport ak décision bi nga xam ne parce que damay jabaat tey. ndànk rek. mooy limogé son premier ministre Ousmane Sonko. man dama jàppoon ni li ñëpp doon wax. que dafay yem rek ci ay junju mais du egg fii. parce que demoon naa sax ba bu ko nit ñi di taxé de workat damay taxaw xaw a jël défense am parce que damay naa à tout moment nit ki mën na uteeg xalaat ak ay collègue am wala dara te du egg si fii mais lii mu def nii loolu la am loolu la joxe waaye nag bettuñu parce que ku xool fi Mamadou Dia jaar ak Senghor ñëpp daan ko junj foogoon naa ne loolu dina ko orienté ci lu bari ba li ñi nga xamante ni moom moo doon wax ni ñu bari dañoo taxaw pour dox ci digganteem ak premier ministre am tey mu may leen loolu kon xëy na la mu doon wax ute na ak jëfam tey ndax seuls les actes peuvent confirmer la sincérité quant à la parole tout le monde parle mais lui ses actes ont confirmé vraiment la sincérité vraiment de sa traîtrise. Alors est-ce que dafa am rapport ak par rapport ak discours tey bi wàllu 15 mois est-ce que réellement loolu moo nekkoon problème bi. loolu mooy bu fekkee ni loolu ci la kon moom war na Sénégalais yi parce que 2019 programme Sonko président 2019 programme li nga xamante ni mooy fonds caisse noire yi ci lañ ko tëggoon 2024 même texte yi la ñu reprendre mu campagne ko ba doon président kon loolu bu fekkee ne moo waral lii kon war na boppam déjà mais de toute façon ñun dara
yëngaluñ ci parce que ki ñu àndal xam na ni yàlla amee mbiri yàllaa ko def lim ko def xooluñu ci moom dara te tey lañu gën a taxaw takku ngir ànd ak moom ndax moo ñu wan lu ñu kenn wanul moo ñu jaarloo fu ñu kenn jaarloowul ngir intérêt réew mi nag gënal ko ex premier ministre yi moom laaj nañ Cheikh Bara Ndiaye lañu def leen kon Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di siyaare bañ nañ ko ba ci Touba bis bi gën a rëy biñ gën a fonk ak sant yàlla rek lañ ko tudd kon ñun mbir même bu doon lu naqari sax sant yàlla képp lay doon ci ñun rawatina ak boo xamee ne loo xam ne boo amee tuuti bëti xol di nga xam ne bànneex la mais du naqar parce que tey ñaar rek moo am mooy li passé ak ci li ñu jëm ci li passé mënoon naa nekk loo xamante ne tey man ak samay morom yi wax ne Ousmane Sonko mooy politicien bi gën ci réew mi ah buñ siggee duñ xool nit de mais dinañ dàq Ousmane Sonko tey lan lañ ko dàqee parce que dafa wax ne li ñu waxoon ak askan wi jot na nañ ko def alalu askan wi ñu tëdd muy 8 milliards alalu askan wi ñu tëdd muy 8 milliards di ko jox ay coalition di ci defi meeting nañ ko bàyyi ñu leeral ko ba mu alalu askan wi gën a ñoŋ loolu mooy déclaration Ousmane Sonko man wax naa lii depuis 15h37 bind naa ko sama page Facebook defe naa wala 16h que ne tey Ousmane Sonko wax na loo xam ne nañ xool léegi ci kanam dégg nga kon Ousmane Sonko dafa wax lim seqoon ak askan wi rek la fàttaliwaat mooy liñ bindoon signé ko wan ko askan wi ñu wate ko ñu war koo doxal jomaa yi ñëw ba agsi ci di nakal mu fàttali ko fa sakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin yàlla sax dafa wax yonent bi ne ko del fàttalee même bu fekkente ne gars yi ay way gëm lañ waaye dana leen jariñ dara kon nag yaakaar naa wax ak ay gor ñu jox la seen kàddu nga dem ba ci assemblée tey nga ne ñoo waxoon lii heure biñ ko waxoon jot na ñu dàq la ci kooku man mi doon wax ne Ousmane Sonko mooy politicien bi gën ci Sénégal am naa ndam am naa dëgg loolu mooy premier point bu ñu mën a jël ci li weesu su fekkoonte ne dañ ne Ousmane Sonko amul fond politique moo tax dafa iñaane Diomaye fond politique am waaye koo xam ne dafa wax ne tey am na fond politique 1 milliard 700 millions waaye bind naa président ne ko nañ ko dindi faale wuma ma dellu ko bind mu ne ma maa ngi réfléchir dégg naa ko nag mu ne du ko dindi waaye bu ko dindiwul tamit danañ jotee mais lii dina dañ parce que alalu askan wi la te lii taxu koo jóg denc ko ci ay ruq di ko séddale taxu koo jóg damay wax sénégalais yi lii rek mooy problème bi Bassirou Diomaye nag ñu bëri ñu ngi naan noo war homme politique Diomaye bi mu waree Sonko du tey man ba ma ko dalee wax du tey te man ko koy yéex a yëg laa dégg nga loolu mooy benn point boo xam ne loolu la ma bëgg ay affaire war ñu teg ko ne mais Diomaye nit la ku nga xam ne day réagir à chaud moo tax xeex ak Diomaye patriote yëpp laa koy wax bu mu fekkoon nga sangu sa lal jurut wàcc lal bi li koy rey moo koy defal boppam parce que ci politiquement mënul politique xam nga lu tax Ousmane Sonko nga dàq ko 21h samedi suba la samedi nga jox ko décret bi bàyyi ko tey union internationale bépp bu ñu filma lii ne Diomaye dàq na premier ministre ñu filma lii ku doon bëgg a investir di nga investir fu Diomaye tukkeete danañ ko xool en tant que président en tant que day mel ne président bu def coup d'état parce que dañ naan kii amul sax légitimité jiite fa mu nekk pourtant man bu doon man laa man maay Diomaye Sonko tooñ na ma tey mais man maa ba tabaski ba 15h nit ñi di lekk yàpp ma dàq ko su doon politique rek lay def mais Diomaye politiqueul nit la ko nga xam ne 45 ans la am maa ngi moom daanaka magante wuñ lu bari reetu xale may ma tuuti rek reetu xale la yor day réagir comme xale ay fugg ay laal na ma respecté wu laal na suma dignité dama koy respecté dama koy régler à chaud loolu mooy problème bi tey Diomaye décision bi billahi bi nga ko jël à 14h mi ngi ko def à 15h37 xaw ma côté yooyu la ko def mooy 1 heure de temps konkal mu toll ne Ousmane Sonko yor majorité assemblée nationale di chef politique gu Sénégal yor ngandum parti mi gën a rëy ci Sénégal bu doon xamoo ko xamula da ngeen a dajale ngeen am benn accord di nga xalaat 1 heure de temps di ko dàq suñu waxantee dëgg rek ci kilifa gu toll noonu nga nekk président de la République ne yaa yor dëggal guyu réew mi nañu waxante dëgg nga ne da ngay def dialogue bi lan la pour coalition nationale da ngay jubóole askan wi nga jël décision bi kooku contradiction moo tax man awuma benn tiitaange ci Sonko parce que damay wax ne liy defar président de la République ñun xam nañ ko ñun liy folli président de la République xam nañ ko ñoo folli Macky te ñoo fol Diomaye digg bëccëg liy folli Diomaye xam nañ ko te liy fal Sonko xam nañ ko mi ngi fii kooku amul
amul werante xam lan lay wax man mooy réew mi la Sonko waxoon ne manque autorité moo fi am côté boobu laay gën a tiite mooy koo xam ne da ngaa yor réew mais doo muñ doo jéggale soo meree léegi ngay faj sa mer da ngay réagir ci xataraayu comme xale bu ndaw loolu moo jara tiital réew mi mais ñun tiitaluñu réew mi ci leneen réew mi ku koy tiital ko ci loxoy gone yim ne te teeyunu muusunu te liñ bëgg a régler duñ ko régler ci tekk ak teey loolu mooy problème Sénégal tey kuy tiitalal foofu réew mi mais ku yor mbooloo mi yor parti bu toll nii ànd ak Baye Fall yeeg gor ñi murit yeeg tijaan yeeg xaadir yi ñëpp di la bëggee nga joxoñ benn doomu aadama boo xam ne moom mi ngi dalal ex maire mi ngi dalal ex premier ministre yi moom laaj leen ko ex lan la bu dul ex détenu musta doon ex dara ci Sénégal te Sonko ko fal ex yooyu muy dox muy dalal ñëpp dañoo bëggoon Sénégal comme moom te jotuñu ci loolu la ko xam ñun li sirro bii def président cité kër góor gi la nekk tam mi ngi fi te jógu fi te du fi jóg kon amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy ragal sant nañu yàlla gërëm nañu yàlla ñi ngi ñaan ci yàlla nag ñi ngi ñaan ci yàlla may jàmm Sénégal may ko jàmm moom Bassirou Diomaye Faye ba mu eggale mandaam ci jàmm ñun coup d'état wuñ woote wuñu xeex woote wuñu guerre woote wuñu dara démocratie bi ñu ko fale woon xam na lim ñu def ñun xam nañ ko waaye nag kenn du fokkarti nguur Sonko da ko taxawoon fii wax ko ci Macky Sall tey loolu la ñuy waxaat fokkarti wuñ nguur woote wuñ xeex woote wuñ coup d'état woote wuñ manifestation woote wuñu dara li nu démocratie may ci la ñuy nekk ba 2029 dinaa la wax fii nag loo xam ne tey laa koy wax du ma ko waxaat parce que su ma yëg-yëgu xol la kii moo koy wax Diomaye élection 2029 du bokk 2000 dama lay wax kay 2027 bindal li ma lay wax day tas assemblée bu demee dinañ ko humilier soit que ñett yi mooy am benn gisaatuma ko ci politique Sénégal à part élection de législative yooyu man maa la ko wax nag kii moo koy wax nag Bara Ndiaye waxu ko 2027 Diomaye day disparaître soit que du bokk gisuma ko ci élection 2029 soit que xawma am na lu ma dul wax soit que mu démissionné bañ a nekk ci président de la République mais politique gu Diomaye février 2029 lay jeex te bind leen ko dee. motion de censure assuré annoncé par ñun ay député lañ dañoo am kilifa lu mu ñu wax rek ci loolu la ñuy nekk ñun duñu ay politiciens ñu toog fi naan fii 3 mois bu nangam amee ñun tànk par tànk la ñuy réglé norme par norme mais duñ gaañ réew mi te duñ def loo xam ne responsable du ko def amuñu ak Diomaye benn problème gis nga lii mu ñu defal billahi moo nu gënal barki sëñ Touba ku ko xamul nag li ma lay wax mayel Pastef 2 mois nga xam ne Sonko da nga naan Sonko dafa konwoon lu tax muy nekk premier ministre dinañ dëbb réew mi dinañ dem politique yi def suñuy bagage ba élection yii di ñëw dana bëri candidat yoo xam ne bu ñu leen waxee joxeel caution duñ ko joxe ndax loolu bindal mënuñu ko xalaat non man du ma ne maa koy defuma ko groupe la ñu yor suñu cee yegsee su fekkee moo gën ci Sénégal dinañ ko def mais ñun duñ doxee noonu ay lii la ñuy def laa la ñuy def ñun duñ mer di réagir mais li ma lay wax daal li wóor mooy Sonko jógee primature man mi ko bëggal ko ndam billahi dama sujjoot sant yàlla parce que moo gën te buñ dawalee 3 mois ñëpp xam ne moo gën dégg nga voilà honorable député Cheikh Bara Ndiaye merci beaucoup kooku mooy Cheikh Bara Ndiaye bu ko defee yéen tamit ñi nga xam ne ñuy topp ci live bi mën ngeen a jaar ci 76 900 13 86 indi seen contribution 76 900 13 86 Moustapha Diop mu mel ne nga baañu taaxarlu bi yàgg na yaa ngi ci ligne bi sa contribution lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne rek mooy antar Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye Moustapha diggante ñaar ñi mu concerné mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye su fekkee da nga taxaw ci seen jaar-jaar ci fi ñu jaar ba ñëw ci pouvoir forcément da nga naan bett na la mais man personnellement en tant que journaliste analyste politique amul dara loo xam ne bett na ma ci d'abord parce que lii xew ci réew mi depuis quelque temps ñun ñëpp ñoo ko gis ñun ñëpp ñoo ko doon jàngandoo xam nañ ne diggante bi demoon na ba tar goo xam ne ñi ko doon jéem a defar demoon nañ ba lottu ci te yàlla xam na ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci doon jéem à chaque fois pour di ko defar li nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax moo di ne man tey ci ngoon déjà parce que toy naa Sénégal trop mais bi ma déglu Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale bi mu paree teguñu ci lu mat waxtu wala ñaari waxtu matu ko sax la ma nit woo ne ma Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye daf koy dàq tey ma ne ko bon mu ne woy parce que convoqué na ko
au palais de la République et que fi ñu jëm mooy dàq ko d'ailleurs envoyé woon naa message Assane Gueye seen rédacteur en chef pour wax ko ne ko say bo ngeen préparé parce que Ousmane Sonko tey ji Bassirou Diomaye Faye dina tàqaliko ak moom mu préciser woon ko nag ne ko mbiru journaliste la il faut toujours vérifier avant de balancer cette information là d'ailleurs ne ko su ngeen mën préparer une édition spéciale dès 17h wala 19h pour accompagner, donc débriefer ce qui s'est passé à l'Assemblée, mais également prévoir que à tout moment, la nouvelle de l'image d'Ousmane Sonko mën a tomber. Donc, à ce point de vue-là, normalement, on est détourné trop. Maintenant, il y a un côté qui est par guide de semaine directe, donc là, on est limogé Ousmane Sonko, parce qu'il suffit simplement de prendre un décret, de le signer et ça au secrétaire de la présidence mu ñëw lire ko ne président d'après le premier ministre. Ce qui va se passer après loolu mooy difficulté bi et je crois que c'est au-delà de la personne d'Ousmane Sonko ce qui inquiète les Sénégalais moment bii nii mooy qu'est-ce qui va se passer d'ici demain après-demain dans les semaines dans les jours dans les mois à venir. Je crois que foofu en réalité. ndax dafa am ay doxalin wala lan moo waral ba tey ji yéen amu leen ci mbégteel bu nga xamante gannaaw ba nga xamante ne président Diomaye Faye jël na bile décision jëmale ko ci Ousmane Sonko. xam nga Ousmane Sonko wax na tey ci suuf moom ci boppam ci assemblée nationale ne moom du premier ministre boo xam ne dafay nekk un béni qui ni ñu koy waxee sax qui obéit aveuglément à tout ce que le président de la République dit. Il a dit ñëpp di ko dégg wax na également que ni moom président de la République sur les fonds politiques sur les fonds politiques parce que dama jàppoon ne ñoom li ñu ci promettre nga def ak li nga xam ne moom lañ nekk def actuellement bokkul. Le président am tontu yoo xam ne moom la ci joxoon Ousmane Sonko taxaw tey ne le président de la République dafa juum alors le président il considère que ni loolu premier ministre daf ko défier et que bon moom il a toujours considéré que ni bu ko neexee y a au moins 1000 salles yoo xam ne mën na cee tànn un premier ministre et que le jour où il sentira que ni amatul confiance ci premier ministre dafay jël décret pour limoger ko. Et c'est effectivement ce qui s'est passé. D'une côté à l'Assemblée nationale, c'est vrai que donne des concertations depuis quelques jours. Et nous avons ces concertations-là, nous des dialogues politiques et tout. Nous dans la perspective d'un changement de gouvernement, qu'est-ce qu'il faudrait faire? Donc, moi, point de vue-là, mais pour faire une analyse politique, c'est depuis également ce qui s'est passé à l'Assemblée, et juste après, nous sommes conjugués à l'Assemblée nationale, tu te dis que RTS def une annonce, le Premier ministre, enfin, le président va parler, nous discuter, il m'écrivait un message de Marseille, pour le président va wax, clairement, il va annoncer le limogeage du Premier ministre. C'est ce qui va se passer, c'est effectivement ce qui va se passer. Et depuis que je suis déjà créé le jeu. Allô? Allô, oui. Nous l'avons allez-y. Ça va? Man maa am problème pour dégg le mel allez-y. waaw kon mu ngi woon comme da nga toll woon ci wax rek. Moustapha allo? Allez-y Moustapha ñu ngi lay dégg. Sénégal malheureusement coowal politique yóbbu ñu fi mu ñu yóbbu 62 ba léegi on a perdu plus de 60 ans ci ay combat politique Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñu bëri dañoo jàppoon ne tant que ñi ngi ànd réew mi dina jëm ci kanam le plan de redressement économique bi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko tegoon ak son gouvernement Bassirou Diomaye Faye lui-même mi ngi doon vanter les résultats de ce plan-là tey jii le divorce am na le président man certainement loolu laa gëm il va appeler à un gouvernement union nationale ou un gouvernement de majorité présidentielle comme ni ko ab defee woon su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy l'ancien système bi fi nekkoon les hommes politiques yoo xam ne ñoom Sénégalais sanctionnés il y a 2 ans en tout cas moins de 3 ans ñeneen ñi ils vont venir intégrer le gouvernement parce que je vois mal le PASTEF continuer à rester dans le gouvernement mën na nekk nag mais sans Ousmane Sonko ce sera assez compliqué pour le PASTEF de rester dans le gouvernement su fekkee le président dafa def loolu am en face de lui une assemblée nationale boo xam ne tey dégg naa benn
député wax ko à l'Assemblée ne bu fi Ousmane Sonko jógee beneen premier ministre bu fi ñëw su accès dinañ ko censurer ça veut dire que tey il faut que ñun Sénégalais on se prépare à aller vers des blocages. Qu'est-ce qui va passer? Est-ce que le président day dem ba finalement mu dissoudre l'Assemblée nationale? Su ko dissoudre, on va aller vers d'autres élections législatives. Élections yooyu, ça va coûter du temps, ça va coûter beaucoup d'argent. Cette situation-là, je crois que Bassirou Diomaye Faye waroon nañ ko épargner les Sénégalais. L'autre chose bi nga xam ne tey mënuñ ci bañ a bàyyi xel mooy le président de la République tey il a pris un risque énorme. Le risque c'est quoi? C'est que tey ñi nga xam ne ñoo doon sa force bi ko yóbbu au pouvoir muy le Pastef principalement tey jii gëm naa ne ils vont rester soudés derrière le leader d'ailleurs ñi ngi jëm congrès le 6 bu fekkee ne fooguñu ko mais ce Pastef là tey dafay positionné wu ci li ma gëm comme un parti d'opposition même su fekkee ne certains d'entre eux restent dans le pouvoir restent dans l'équipe gouvernementale ou bien ñu nekk encore des DG et tout mais ce qui est sûr mooy ce qu'ils vont avoir en tout cas ñu bari ci ñoom ce sont des comportements d'opposition cela voudra dire quoi que ne tey manifestation bu fi mën a am wala lu fi mën a am le Pastef va se mobiliser pour faire face au président de la République ce qui risque de nous ramener aux périodes sombres de 2021 jusqu'à mais tey ça ne me surprendrait pas ñu ci loolu parce que sori naa Dakar trop mais je regarde tout de suite des images de gens qui disent que ñi ngay dem cité Kër Góor gi et voilà personne ne sait ce qui va se passer donc le président peut-être moom il a les renseignements que moi je n'ai pas il a les renseignements que les journalistes n'ont pas mais ce qui est constant aujourd'hui c'est que en limogeant Ousmane Sonko il a pris d'énormes risques le président Bassirou Diomaye Faye loolu d'ailleurs Mélanie moom la kilifa yu bari xamoon que man xam naa ci dara parce que j'ai été consulté pour ça ay kilifa yoo xam ne ñi ngi doon jóg di ci dox pour éviter justement qu'on en arrive à cette situation là parce que ci dañoo gëmoon ne ñoom que ni lu mu metti lu ñu contre Ousmane Sonko lu ñu contre le régime de Bassirou Diomaye Faye kilifa yooyu dañoo gëmoon ne suñu séparé woo Sénégal dina ci ñàkk lu bari parce que tey on va vers une crise politique boo xam ne ce sera compliqué à régler bul fàtte mukk ne à l'Assemblée nationale 130 députés yoo fa nekk yoo xam ne ci turu Pastef lañ leen fale les 130 vont rester soudés derrière Ousmane Sonko je le crois fortement lan mooy nekk seen réaction su fekkee ne nommé nañ un nouveau premier ministre mu war a dem Assemblée pour faire sa déclaration de politique générale ban gouvernement la Bassirou Diomaye Faye di nommé est-ce que dafay nommer un gouvernement boo xam ne Ousmane Sonko dafay choisir des ministres de son parti yu continuer di fa siéger est-ce que Ousmane Sonko dina accepter ñëwaat dans l'étalage vraiment on n'en sait pas grand-chose est-ce que Ousmane Sonko il va reprendre son mandat de député dem à l'Assemblée nationale récupérer le poste de président de l'Assemblée bi nga xam ne El Malick Ndiaye moom moo ci topp te mandat boobu di mandat wu 1 an renouvelable à chaque fois en tout cas noonu la woon jusqu'à très récemment moo ko xam changé nañ ko ci diggante bi tout ceci pour dire que aujourd'hui on a plus de questions que de réponses en réalité et là je pense que li ma la ko waxee sànq c'est des risques yoo xam ne le président moom moo ko jël lan moo tax mu jël ko moom moo ko xam est-ce que il a toutes les garanties que ni malgré tout il va pouvoir gérer le problème mais pour man c'est difficile de gérer un tel problème beneen bi mooy tey le président quel est le prétexte pour mu limoger son premier ministre mooy il a parlé des fonds politiques et boo seetloo d'ailleurs depuis quelques jours je dirais même quelques semaines il y a beaucoup de gens de Pastef qui disent que le président li mu bañ ko tudd muy les fonds politiques ku tudd les fonds politiques dina dal sa kaw te Ousmane Sonko tudd na les fonds politiques wax clairement que ni def naa ci lii mën nañ ko may est-ce que bu ñu àggee ci boobu su deful lii mën naa là le président l'a dit comme un défi wala boog en tout cas dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko défier publiquement a réagi pour moom la meilleure réaction mooy yow vraiment ce que ça va donner Moustapha Diop balaa ma lay bàyyi rek président ne ko il renouvelle son ancrage dans l'opposition laa ne kon Ousmane Sonko bi il va partir parce que lan moo indi ci wax ji damay des opposition wala duma des opposition c'est parce que certainement le président wax na leen ne je chose à changer maa ngi xalaat changer gouvernement donc li ma mën a wax mooy étudier peut-être les profils qui pourraient remplacer Ousmane Sonko mais tey dire que ce sera tel monsieur ou telle dame pour être premier ministre
merci beaucoup Moustapha maa ngi lay jaajëfal xam naa ñu xooli keneen ci beneen réaction boo xam ne ni amal na ko ci entre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mel ni diggante mag ak Ousmane Sonko daal lu doy waar la ndax day mel ne daal Sénégal yi seen gis-gis yi wuuti na lool lan moo waral Ousmane Sonko sax dafa mel ni am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko tey si assemblée ñu teewal ko ñëwaat. Cette loi, si elle doit être renforcée, même elle le sera. Et nous insistons, la justice doit veiller à l'application totale, intégrale, impartiale et parfaite de cette loi, parce qu'il y va de. mu mel ni Ousmane Sonko do kàddu yooyu la ñu soxla xam naa ñu xooliwaat beneen sortie boo xam ne ni amal na ko Ousmane Sonko bu fekkee rek kàddu yi jàpp na incha allah ñu déglu leen na ci réaction Sénégal yi ñoom itam seen kàddu incha allah rabbi lan lañ wax ci incha allah. Sonko di tey lañ ko bàyyi dañ laa joxoñoon fal la ko góor di doon na sa maam Senghor def ni ma defoon li nag bettuñu vraiment bettu ma 2024 balaa ñëw voté ji ku ma ne woon demal nga votel Diomaye dama ko ne wallahi mu la ko waxee noonu laa ko waxee kii dina war dina def ni Senghor defoon moom Mamadou Dia te dellu si na dem nañ si tey naan Sonko nag na muñ ñun ñoo ngi fi ay ndaw lañ te ndaw bëgg juddu gën ko bëgg ku am 18 ans gën ko bëgg su neexee yàlla suñu borom jaral nañu suñu bakkan 2029 nañ def la tout ba joxal lépp ba fal ko su ko neexee nag da ko jéem a gàllankoor li fi bàyyiwul Macky Sall da ko fi bàyyi te jaral nañu joxe suñu bakkan ba teg ko si bopp réew mi su ko neexee nag na def ay galgalam def sa léppam dina assemblée nationale motion censure bi na dal parce que mënuñu dàq sa kilifa nga bàyyi ay kilifa jàmm ñuy jiite réew mi na motion de censure dal directeur yi déposé leen seen démission ministre yi far Sonko déposé leen seen démission ngeen bàyyi ko nguuram parce que xam nañ mënul dara ku ko joxoon toolu dugub sax mënu ko jiw ba defar ba mu naat këram sax pour mu dundal ko problème la caisse noire bu ñu bañ a tudd nag nañ ko tudd parce que xaalisu sénégalais la ñu bañ a tudd nañ ko tudd parce que caisse noire sénégalais la du caisse noire am nañ ko saytu nga ne duñ ko saytu yow loo bëggee caisse noire du pour politique pour li jënd ak kii sénégalais yi la te réew moo dem dañuy saytu caisse noire Afrique la nga gis caisse noire boo xam ne kenn du ko saytu dañu tudd caisse noire bi ngay xataraay kon cela veut dire que liggéey réew mi indiw la fi mais caisse noire bay la fi indi sa intérêt loolu nag nekkuñu fi li ñu bëgg mooy Sénégal avancé parce que ñoo sonn dañoo taay merci beaucoup merci ñu jox femme bi soxna si yaa ngi ànd ak ñun en tant que député sant sa réaction ci ñun allez-y Samba comme le vent Samba bëgg sama réew sa patriotisme chevillé au corps de la tête jusqu'au bout des ongles dañ ko gëm di ko doxee di ko waxee man yoruma appareil politique man na cette génération d'idées de rupture décomplexée mu doy ma ñëw ànd ak moom lii nag ce n'est que un début li sa li gars yi di wax dans le jargon militaire ce n'est que le début du commencement on vient de démarrer man loolu laa gëm te lii daf ñuy may courage ñu xam ñun lan lañ bëgg fii nag à partir de maintenant ci la ñuy xam maintenant qui fait quoi qui représente quoi te loolu moom moo am solo. Est-ce que c'était prévisible est-ce que lu ñu doon xaar la. C'est prévisible malheureusement pour le Sénégal parce que je sais que ni ñun amuñu beneen crise politique lenn la ñu am muy crise économique boo xam ne nga am benn premier ministre boo xamante ne mu ngi la koy gérer pendant 2 ans et quelques. Sur le plan international même les pays industrialisés ont subi foudre bi nga xamante ne moom moo am ci guerre bi Proche-Orient te loolu dëgg tey nga am premier ministre bu la gérer loolu amoo défaut de paiement yaa ngi fay say dette yaa ngi investir kooku nga am ko kon lan la ñuy waxati yow ci PM boobu mais malheureusement je dirais mais nag 2027 2029 soriwul nañu gëm suñu bopp dëggal suñu bopp xam ni fi ñu jëm ndox mi du fa jeex te loolu rek moom solo léegi amutu joxoñ Sonko mooy Sonko tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko point te nit ñi nañu focus sur l'essentiel c'est d'être avec Ousmane Sonko rien d'autre que ça
man loolu laa gëm ci loolu laay xëy ci laay yond ci laay fanaan. est-ce que mën nañu méngale tey discours TM bi ndax mi noo wax ci wàllu fond politique bi am na si yu bëri yoo xam àndu seen est-ce que tey mën nañu yaakaar waxu TM bi xëy na man mosuma yaakaar ni fond politique ndeket dina def effet tey laa doog a xam ndeke fond politique day def effet te ñun gëmuñu loolu ça c'est du matérialisme li ñu gëm àndoon koog moom mooy benn patriotisme économique chevillé au corps de la tête jusqu'au bout de ses ongles ñu yaakaar loolu fal ko ci loolu tey la ñuy bañ joxoñ ndax joxoñ démb neexoon na bi ko kenn xamul woon tey bu ñu nee Sonko mooy Diomaye moo Sonko mën nañ koo bañ tey ni projet bi amul kuñ koy identifier xanaa tey la doom neex ndayam waaye ce 2029 soriwul 2029 c'est demain nañu muñu góorgóorlu gëm suñu bopp ñun ñëpp tant que nous sommes dañ doon liggéey avant lii kon dañuy delluwaat ci suñu liggéey gëm suñu bopp dëggal suñu bopp 2029 ñoo ñu jël li ñu bëgg a jël ba pare nag dressé réew mi ku fi sàcc def fi crime économique crime de sang bu boobaa nag ñu def li ñuy bëgg a def man yàgg naa ko wax ñii nee naa leen fi ñu toll nii dañuy limiter uniquement les dégâts on a limité les dégâts le maximum on a récupéré le maximum par rapport à nos ressources léegi nag mooy gëm ko dëggal ko ñu dem malheureusement li ma ci naqari rek yàlla na bu ñu dem restructuration et ça sera dommage pour le Sénégal. Motion de censure annoncée par certains députés, est-ce que vous jàpp nga c'est valable? Question politique, réponse politique. Tout acte politique et question politique a une réponse politique. Si ça le faut, il va falloir qu'on le fasse. Point. ci l'essentiel. ci ay question Ndiaye Touba. joxoon Ndiaye Touba wala femme bi. Voilà Ndiaye d'abord merci. compréhension bi am quand même. xanaa sant yàlla. voilà yow aussi si mën nañu jàpp si kër gi nga bokk. waaw d'abord sa première impression ci limogeage bi. xanaa sant yàlla di julli ci yonent bi di julli ci yonent bi di sant président Ousmane Sonko di sant Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci acte bu noble bii ñu defal ndax lii yàgg nañ koo bëgg ñun parce que président Ousmane Sonko nit day def ay tappaleem ba pare jiñ ko président Ousmane Sonko tey jii nag lépp lu mën di xew dañuy xam ne loxoom génn na ci te xam ngeen ne ñaari at moo des ñu dem ci campagne présidentielle te ñaari at yooyu président Ousmane Sonko dañoo war a war réew mi noppalu ci kon nag acte bi président Diakhar Faye def acte bu noble la acte bu rafet la di wax ne président Ousmane Sonko nag yoonam day gën a leer parce que dafa nekk impôt ñu ràjjee ko fa mu ñëw nekk premier ministre fal ay DG fal ay maire fal ay député kon su nekkee premier ministre ñu wàccewaat ko gëm naa ne benn poste moo ko dese mooy président de la république te insha allahu rabbi kenn ko ci mën a tere egg amul ndax Macky Sall daraja doole ji ko suñ borom mayoon muy ko woon sax Firawna Macky Sall amoon nay milliardaire amoon nay bandi amoon na lépp te Ousmane Sonko la jàmmaar loolu ba Ousmane Sonko tër tey jii rek wax na ko benn apris na ko da leen a dóor ba nangu seen drapeau kon yaakaar naa ku soowoo ku not gaynde not segg ak mbëfër doo soowoo ki boy ndax gis ngeen dàq nañ Amadou Ba ñett nit génnuñu dàq nañ Mimi Touré ñett nit génnuñu wàcc nañ fi façon ministre bu ne nit mësu koo waxtaane tey jii daf leen di fàttali guddi gi président Ousmane Sonko ànd ak ki ci des ñu génn kaso ki ci des man noonu rek laa koy woowee ñu ànd bi ñuy génnee kaso guddi googu la ma joxaat tey yaakaar naa nag nit mënta nekk ci béréb di fa liggéey ñala fa tegoon nga jóge fa ñu gàttandu la fa nga jëm si di la tàccu buñ la ko waxee ak buñ la ko waxu sa jaan wàcc yaakaar naa nag noonu bu yaakaaroon ne sa xol dina sedd sa xol day gën a tàng ndax ñi ko def tey duñ nelaw ñun ñooy nelaw ndax ku am ku mel ni président Ousmane Sonko ak doole ji ko suñu borom jox nga ne ko dinaa la génne ci sama gouvernement yaakaar naa gouvernement bébee jubal jubbanti séentootuñ ko fa ndax ku dajale magi démb yo bëgg a génne gone tey damay wax nag gone yi nañ jël seen responsabilité parce que état bi gone yi la ñoo ko xeex ñoo ko incarné ñoo ko yóbbu fi mu nekk buñ leen ci bëggee génn dugalaat ci mag ñi na ngeen xam ne la woon fa woon rek ñi ngi wax nag sénégalais yëpp national international ñun dañuy tàmbaliwaat fa ñun tegoon gatsa wi ak président Ousmane Sonko te bépp dëkk boo xam ne président Ousmane Sonko jëm na fa sénégalais yi den mel ne foofa dañuy génne ci suuf si di ko ter te ku gis li am fii tey xam ne xolu ñu ko dàq neexul ndax Ousmane Sonko réew mi yàlla suñu borom moo ko fi jiital te du ko wàcc abadan ku bëgg li mu am da ngay jaar fi mu jaar ne yow li nga xam ne moom la campagne muy caisse noire mu tudd ko yow ngay tëf-tëfi xanaa lii mooy bëgguma lu leer te yow nga campagne ko ñu ànd ko yow campagne ñun jamaay leen dëkk astaghfirullah ki ci des
li ndaj ci moom daju ko ci ñun ñu defal ko teraanga ju toll noonu tey mu bëgg ñu faye lii bu benn patriote mer lii jàmm la lii salaam la li ci kanam nag bu ngeen ko xamoon ñu daje fii ñëpp lañuy ree li ci kanam moo dàq fuuf président Ousmane Sonko naqaram te dundoo bànneex rek lay jàkkaarloo incha allahu rabbi ndax bu ngeen gisee jëf ji nga xam ne lebal na ko adduna bépp teg nañ seen bët ndax moom dafa taxaw ne man du ma démissionné damay xaar ñu dàq ma kon nag buñ ko dàqee moom la mu bëggoon am na ko kon tey ci bëccëg rek wax naa ko sama benn xarit bi discours Ousmane Sonko bi jeexee assemblée laa ne roof na Diomaye astafra roof na ki ci des ab galgal te bi léegi amul xam-xam rocc ci galgal bi galgal boobu mu ko roof ci bëccëg ne avant timis te président Ousmane Sonko teq na ko mu jaaxaan parce que dafa moom du ma démissionné te buñ continué woon buñ bërëngee 1 an Ousmane Sonko dina démissionné parce que Ousmane Sonko dafa bëgg a wàcc ci terrain bi dem politique yi te boobaa ay waxaan dina deñ kon nag ñi ngi sant ki ci des bi mu defee lii nga xam ne Ousmane Sonko ay waxam dañu gis ngeen ko bi mu ñëwee ni ko mbooloo mi tàccoo teero ko kon nag ñuy wax patriote yëpp man Touba laa jógee nii léegi kenn ku ne xam ne dama doon tudd tey sama doom waaye bi ñu ko tuddee pare lii xew damaa gisee Touba ñëw ngir président Ousmane soutenir ñëwuma fi nag ngiru naqar dama ñëw ngir mbégte parce que man moom laa yàgg bëgg dama bëggoon Ousmane Sonko génn ci gouvernement bi xaar gouvernement am 2029. Ousmane Sonko aussi am na possibilité dellu fi nga xam ne mooy assemblée nationale. ah oui loolu aussi. day dem président day dem toog président assemblée nationale 2e personnalité Sénégal ñaata la woon suñu tool yi 4 millions xaw ma 5e léegi day dem toog place 2e boo xam ne kii fi nekk du ko mën a dàq te du ko mën a xëyloo du ko mën a wàccloo ndax dootu ko yëdif kon nag moo tax may leen yéen patriotes yi mer ak naan dama am lu ma naqari da ngeen a xamul fi leen yàlla jëlee ak fi mu leen jëme kon président Ousmane Sonko yaakaar naa ndam rek incha allah ndax gis ngeen ko bi mu génnee ni patriotes yi kontaane tey jii daal bisu mbégte la ndax gouvernement bi képp ku ci teel a génn yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci salaam ndax ab gouvernement bu ngeen ko nasee jël ay ndaw teg ngeen yaakaar na ngeen tabax réew ma ñu ne ndaw ñu nañ leen génne dugal kooba yi dugal magi démb yi yaakaar naa képp suñu borom seppi bëgg na laa setal kër ëllëg. ñu jàpp ne yeneen DG yi dañu war a démissionner. dama ne man su ma doon ministre Ousmane Sonko du ma fa bàyyi su ma doon DG du ma fanaanoo poste DG tey damay démissionné parce que ñoom seen nguur 2029 la waaw 2029 nguur gii nag jeex na nguur gi moom jeex na daanu na parce que kenn mënul gouverner fii sans Ousmane Sonko ndax tey jii fan lay jëlee premier ministre fan la koy jëlee wala day tas assemblée bi bu ko desee demaat élection ñu gañawaat ko fu muy jëlee premier ministre léegi dana bëgg a gouverner te du gouverner te bu boobaa ak bu bëggee non dëgg nag dugal na loxoom ci baraag bu bëri pont ñi ngi sant patriote yëpp di gërëm patriote yëpp seen engagement na ngeen fu gën a feddali seen diggante président Ousmane Sonko ko sonn la dafa lebal nit ñi ay kër ñu koy faju naaj dafa lebal nit ñi lu baax ñu fay ko lu bon waaye yàlla mi nga xam ne ak yonente bi nga xam ne mooy référence am ci politique gëmmuñu nelawuñu te sénégalais yi jeunesse bi doo leen gisee nii ñu génne am na ñoo xam ne tey préparé woon nañ di xool li xew si kër góor bu ñett ak ñeent génn rek buñ xëyee ñu ngar daajoo plateau yi mais leen gis tey xam na ne wuute guddi ga président Ousmane Sonko génne kaso kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. voilà Mame Diarra Fam aussi maa ngi gis mu daal di ñëw donc voilà pourquoi pas aussi ñu arrangé. merci beaucoup yéen ñi nga xam ne yéen topp. non lii lu xam nga lii lu pare woon la waaye pare ko bu yàgg amul benn rapport ak li xew tey assemblée nationale comme moom nee na buy ànd ak nit su ko doyee doy na ko su ko doyeetul da koy effacé na ko. mais est-ce que c'était prévisible bu ñu gisee déclaration yu mujj yi entre Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye surtout ñàkk déggoo bi am ci wàllu justice. non xam nga daal mbir daal yéen daal nit tontu na wax borom yëf yi tontu na avant ñu koy daax wax na ne soo moomee sa décret du koo mere rek daax ko ci décret parce que réew yi gën a mag dañuy am ay contradiction entre ministre ak premier ministre moom ci boppam wax na ci boppam moom mu ne parfois je ne suis pas d'accord man ak le ministre Cheikh Diba ak le ministre Abdou Sarr c'était pas suffisant pour moom mu bañ a d'accord ak Diomaye c'est comme ça amul benn droit ci d'accord ak Diomaye à 100% le reste nag c'est à Diomaye d'apprécier
dàq na ko nous on fonce vers 2029 inchallah. mais honorable est-ce que da nga jàpp ni sama dafa war a delluwaat assemblée nationale parce que déjà démissionné l'assemblée nationale. loolu Ousmane Sonko moo koy apprécier. moo ne di nelaw dafa sonn. motion de censure annoncée par certains députés. mais bien sûr une majorité sert pour légiférer. s'il vous plaît 2 secondes s'il vous plaît. une majorité. Je m'engage avec Sonko en 2029. Ça c'est clair. Ça c'est clair. Avec Sonko, je m'engage en 2029. Inch'Allah. Donc vous êtes pour la motion de censure. Mais évidemment, une majorité sert pour gouverner. Une majorité sert pour légiférer. Et Sonko, il est majoritaire à l'Assemblée nationale. C'est clair? Patriote. Xanaa ni ñu taxawee ñun bi ñu dugg fi ak 4 voix di ñu jógee Petit Palais kenn xaju fi. C'est ça? Taxawaay bi ñu am rek lañu war a am. Topp si ginnaaw Ousmane Sonko. di la wax ne aimé ngeen partagé bu baax ndax live bi day continuer ba ci kanam quelques minutes ñu doon jël mais ñu jël yeneen réaction incha allah ci sorte bi nga xam ne nii ñenn nañ ci tuuti ñu demal ngir dàq bi nga xam ne dox waaw oui J'adore.
ay wax dañoo war a toppee ci gannaaw ay jël changement de comportement ñu xam ne réew mi président Sonko fi mu bëgg a yóbbu du yomb parce que plan de redressement yi teg na ko ñoo gis dafa metti taxi il faut ñu nangoo fay tax il faut ñu nangu wàññi prix bi l'état loolu boobu moom clé de DG ko même ministre yi ñu wàññi parce que Sénégal amul xaalis soit dañ koy lekk ñu topp sa baat ci loolu ba nga wàññi say bëgg-bëgg am xaalis boo xam ne ñu ko développé réew mi mooy école yi farata yi mooy ñu dugal xaalis su ne nii farata bi mooy sàmm gi farata bi mooy napp gi nit ñi lekk ba suuf xale yi am liggéey santé bi dox loolu la ñu bëgg ñu jàppale ko président Ousmane Sonko ndax loolu mooy indi développement Sénégal. waaw man la Alioune Faye maa ngi Pastef Kër Massar ma dëkk Jaxaay cité gendarmerie man li may wax message bi may lancé maa ngi koy lancé parti bi laa koy lancé maa ngi koy lancé parti parce que boo xoolee li jiitu góor gi muy Abdoulaye Wade parti bi wax PDS daka utiliser ba mun naa wax kersa la ci mujj am ñun nit Ousmane Sonko waruñu ko caaxaan waruñu ko jël yóbbu ko ci niveau bi nga xam wax nañu d'accord nañ pour mu nekk le gardien de la révolution mais guide de la révolution ba bëgg loolu nga institué ko mu nekk ci parti bi même turu parti sax mën na évolution mu tudd Pastef révolutionnaire le mot révolution mu mel ni comme Iran am guide de la révolution ñu joxoon ba sànq honorable Ndeye Soxna moom moo doon annoncé bëgg en tout cas man Sonko daal ñëw député Rambo Jean ak mu eggal li nga xam ne moom mooy ay salutation donc su paree ñu jël madame Rambo Jean bi nga xamante ni suba gis ngeen intervention bu am solo bi nga xam ne defoon na ko ci hémicycle ngoon tey ñu dañu félicité bi ngeen def sa intervention defal Ousmane Sonko tey dina la fekk nouvelle bi du ñu bett carrément c'est grave rek xamuñu kañ la mais duñu bett on s'est préparé te képp koo xamante ne am nga lecture nga xamante ne donc bon quelque part xam nañ la personne xol bi xam na lu encaissé lu ma yàgg wax rek nit ki da ngay di wax ne institution nga mais quand il s'agit de principe d'être fort comme l'institution c'est toujours l'énervement la rancune qui agit donc bettuñu ko waay mais lu ci nekk ba nekk mooy il nous a libéré en fait léegi dinañ mën a def lu ñu mën comme d'habitude en étant à l'aise dans ce qu'on fait parce que dañu accepté parce que dañ ko bëgg amuñu sago si ñun ci moom xam nañ ni moom dafa ko am yërmande et mënul am na loo xamante ne boo leen amee compagnonnage ak moom mënu ko def mais ñun ñi on est free parce que moom bu seetul ci loo xamante ni bu seetul ci ñu xool ci dem nous on est un miroir ku ànd ak ñun ànd ak projet bi on est avec toi ku projet bi ñu fekk ci yeneen bu ñu woo instant yi on est à l'aise tous les personnes sont à l'aise dañu mën a jàmmaloo ak moom def moom si war remplacer Macky Sall alhamdulilah lépp moo def alhamdulilah ñun nag tiituñu ko ragaluñu ko gis nga engagement lu ñu yëkkati ñun loo xamante ne président Sonko lu mu yësi ñun bay dugg ci combat bi incha allah bi duñ ko mës a bàyyi le président Sonko ne sera jamais seul c'est le guide donc moo xamante ne moo ko jox moo ngi nekk foofu et là son décret léegi dama jeex moo la ñëw dañu tànn ñu leneen ñu xaar ci moom rek na fair play mais boo gisee sax réaction bi nga xamante ne mënu fair play mais daal yàlla baax na wax na ci ni daa wóolu jigéen ñi ndax au moins ñu ma wax effectivement ñu ngi nii ñu war a amagul ci biir en tout cas ñoo xamante ne feeñ bu ñu amee tamit nga xamante ne duñu départ waaji la ñu àndaloo bëgg ko sax woo parce que bëgg ko may buzz il n'est pas important ce qui est important c'est le projet ce qui est important ce sont les jeunes qui sont morts pour le projet ce qui est important mooy nga xamante ne mënuñu def benn activité sans que ñu am une assistance médicale ñoom ñooñu ñor te ñoom leur sacrifice ne sera jamais fait léegi nag moom na nga xamante ne moom dafa jël photo def ko ci
kii am naa ne photo boobu génne na ko bu yàgg parce que bu fekkee ne photo boobu amoon na sens parce que kii lu muy def nii du ko def tous les gens ñu nga xamante ne leurs mains sont tachées de sang du leen jege mais xam nga ni rek bu fekkee def la départ lu nga la wax da koy xeex du dëgg fi yow yàgg day feeñ yàgg day feeñ te loolu feeñ nii ñu naan ñu ngi sant yàlla bu baax a baax suñu président nga xamante ne moo tax ba ñu bàyyi kër yi moo tax ba ñu génn di bàyyi suñu dem dans la rue di waxtaan sénégalais yi changé wul li mu waxoon ba ki dem loolu la wax tey te xam naa la lay wax suba macha allah on ne regrette pas et je suis on va jamais regretter c'est un grand homme yàlla sàmm bépp sénégalais ba keroog bu ñu ko yóbbu au palais de la République merci beaucoup madame merci beaucoup mbokk mi guddi na mais doyul leen te tam xam ne daal li nga xam ne li ngeen di déglu beneen yoon dañu am yéen incha allah ci yeneen jotaay fexe itam ngeen gën a jot bu baax jotaay bi parce que jotaay yu mel ni dem solo fexe mbokk yi di gën a gis si bopp ci jotaay bi mu mel ni jox na leen numéro téléphone bi xam naa ñu xool kenn wala ñaar damaa yëkkati jotaay bi bu disponible ci numéro boobu ngeen gis ci office bi wala ci Twitter bi 977 86 ba nga jeexal Wito Alger Wito leen sa contribution ci dàq bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq na ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lan moo ci sa contribution Wito Gaye yaa ngi en direct ci Rewmi FM foo xewal dara yàqu lépp day tàmbali waaw dara yàqu lépp day tàmbali peut être nag li yàqu moom mooy li ñuy wax wala li importance ci mbirum wëllëre la ñuy wax mbirum mbokk parce que Sénégalais dafa bëgg lool mbirum xaritoo mbirum ngor mbirum xeetu wax yooyu daal nga xamante ne wax yu rafet la ci diggante ñaari nit peut être mën nañu ne loolu dina yàqu tey peut être parce que man sax jàpp naa ne ki ñu limogé ak ki ko limogé lii mën na yàq seen diggante parce que ñoom nee nañ ñu personnellement amuñu benn problème étatiquement dañoo am ay discours ay divergence yoo xamante ne moom la ñu am bu dee dem nañu ba am étatiquement ay divergence kii waxoon na ne bu ma demee ba wóoloo duma ko dama koy libéré dem seet ñu wóol këré ne bu demee ba wóoloo bu ma bàyyi donc foofu lañu jàpp ne loolu moom moo xew mais mën nañu jàpp ne parce que Diomaye doom moom Sonko lu tudd suba du xëy changé tur bi am na beneen doom bu tudd xel moom du xëy suba tamit changé tur bi donc ça veut dire que ñoom seeni relation bi fi mais étatiquement parlant fu mu toll nii ku ne xam na boor ba nga féete Ousmane Sonko bu xëy suba wóolu ay taw Diomaye bu xëy suba nekk moom tamit mu def parce que moom ñu dégg réew mi donc yaa rien à loolu ma jàpp mooy Sénégal dañoo dàq premier ministre ay mbokkam di jooy ñii di tëdd daanu dañu ko Sonko gis gars yi di non non waa këram parce que Sénégal bu fi dàqaat premier ministre seen bopp moo leen doon sax vraiment ñun premier ministre bu farloo nag premier ministre bu follee la ñu yemale woon ñun ñu yitteel ñu woon man sama genre gi boo ma ne woon peut être kan moo nekk sax premier ministre gouvernement wax di Diouf kan moo ko mujjee nekk premier ministre xaw ma boo ne am na xale yu bëri boo ne woon gouvernement Macky Sall kan moo ko mujjee nekk premier ministre xaw ma mais ka nga xamante ne moom la ñu dàq peut être nit ñi ñu jubile ñii amul
def ci moom te ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax parce que Diomaye ñun lii bettuñu parce que lu tax ma ne bettuñu parce que démarche am la mais damay lancer appel ci patriote yi dañu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko Diomaye nous a déclaré la guerre waaye dinañ xam ne lépp dëgg la yow doo dara ba pare ngay taxaw naan da ngay limosé jëlee sa bi nga limosé ku la ne waaye di nga xam ne wala xeex bi mu doon commencé. merci beaucoup contribution yi bëri na waaye xam naa guddi na peut-être bëgguñu am ak yéen ba ay 3 heures matin ndax yéen 56 yaakaar naa di ngeen réaction yi xam ni am na même si Bara Ndiaye am ngeen ay réaction am sànq ci gannaaw de ngeen ko ak yeneen réaction yoo xam ne jaar na fi mbokk yi ñu ngi leen di jégalu incha allah dina andi yéen comme ni leen ko waxoon ci jaay bëgg nañ am yéen ci contribution yu façon ko waaye jàngati politique ak yeneen yi ci aju fii ci Xelcom Xewal sant leen gërëm leen mu mel ni am na lu leen jëloon ci téléphone bi 76 900 13 86 mais gars yi dafa mel ni teewlu bi da leen gën a intéressé li nga xam ne ni mooy dugub bi waaye benn yow rek incha allah bi dana gën a toog feex baax a baax cant ak ñaan na leen ku ci mel ni Mame Diarra ñu ngi gis commentaire am mu bind na merci beaucoup ak kan mu bind merci beaucoup ñu taaxal waaw mel ni réaction rek waa Kalla kon loolu lañ indi woon tey incha allah bi benn yoon danañ gën a yaatal suñu jotaay comme ni nga ko waxee woon bu yoon jëwul wax lu jeex contribution yi bëri na waaye tey fii diñ génne ak yéen ci Xelcom parce que dafa nekk loo xam ne ni mënut ñàkk ñu ñaareel ko ndaxlaan réew mi moo ko laaj tey Ousmane Sonko yàlla tàccu na ko ku joxañ ñu fal ko ba tey mu fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye ki mu faroon tey moo teggi domb tànk te ko faroon muy loo xam ne ci histoire daal du lay war la waaye danañ gën a yaatal incha allah bi ci suñu baaxaas ñoo ngi sant gërëm ba koo xam ne ni jaar nga fi PDG Leral TV jaar na fi Serigne Bara Ndiaye witooge jaar na fi waaye Touba jaar na fi ak ñeneen parce que bu ñu bëgg lim rek danañ jël tabu gudd ñoo ñëpp ñu ngi leen di félicité di wax ne bu yoon jeexul waaw li yéex mbokk yi nga xam ne yéen doon topp ka beneen Xelcom Xewal tey lii leen doon di incha allah beneen yoon danañ koy yaatal baax a baax danañu fàttali di def lu mel di dalal ñi nga xam ne ni seen xam-xam dafa màcce lan mooy question bi mooy man soo dafay parme wala dafay toog gos wala Ousmane Sonko naka la war a doxalee ndax dafa war a toog noppalu toog ci gannaaw assemblée bi maanaam di leen conseil ñuy doxal ak naka la war a doxalee waaye mu mel ni ñu ngi fàttali ne ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye moo nekk président assemblée nationale kon président la boo xam ne mooy itam mu ci liggéeyam di ko doxal tey ndax day jóg siège bi abal fi nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu toog wala day bàyyi Ousmane Sonko moom itam mu amal li nga xam ne ni rek mooy ab liggéeyam naka dañ kenn rawati gët danañ ko topp danañ ko gën a yaatal bu baax a baax ba nga xam ne li jàpp ne ay lënt na dana leer contribution yi bëri na kenn ku ci ne ak nga gisee kenn ku ci ne ak nga dégg moom sax yow bëgg na la jot dina te yaa ngi waajal xam naa maintenant suba samedi la mais jërë ngeen jëf comme neex nga dugg rek bala ñoo yëkkati jotaay bi comme neex nga dugg ñoo yëkkati jotaay bi comme neex nga dugg 9 00 13 86 Mamadou Mansour Diop na mel ni kàddu yu moom lañ soxla kon jërë ngeen jëf sant leen gërëm leen jaajëfal leen ci yeneen jotaay bu leen fàtte di abonné di aimer di partage merci beaucoup bonne nuit